waaw waaw léegi waaw foire mi ngi nii rek comme ni ma ko waxee woon neex na maanaam neex na sell na waaw vraiment seen lii rek laa ko gisee lekk gi bëri na naan gi bëri na lépp bëri na fi mu nekk nii gisoo fenn foire boo xamante dañuy lekk gratuit fii rek nga koy amee fii rek nga koy gisee maman la foire laalaake rek ngay lekkee te doo fay ngay naanee doo fay duus yi gratuit la lépp de gratuit la vraiment war na yàlla waaw ku ko si waxoo dëgg jaay nañ mami xoolal foire bi am na ñoo xamante ne si jour bi billaahi wallaahi taala jour bi ñu ubbi jour inauguration bi la ñëpp seen kii génn seen xaalis essence génn. non déedéet même am na barke Serigne Touba keroog maag Pawlish ñoo fi ñëw kooku kenn xamu ko barke Rasulilaay mu seede loo xamante ne nii ne Pawlish wax dëgg Pawlish ne ko ndax gis nga sa bopp mu ne man kenn xamuma bi may ñëw 1000 abonnés laa fi indi mais yéeg naa maa ngi 10 000 abonnés loolu rek bénéfice la jour bi ma ñëwee jour boobu laa génnee sama essence barke Alxuraanul Karim nee na jour bi mu ñëwee si laa génnee sama essence nañ waxante dëgg rek te yàlla tax comprendre nga mama li mu def nii barke Serigne Touba Khadim Rasoul xoolal gisoo kenn kuy Côte d'Ivoire di la may audience di la may exclusif di tudd sa tur si télé yeeg yooyu nañ waxante dëgg nag waaw Sango Fass mi ngi def le maximum comme nag c'est la première fois ku organiser lii maanaam lii état da ko fee waroon a fekk may ko doole suñ waxante dëgg rek état si boppam da ko waroon fekk fii may ko doole moom rek moo bootu lii yoru xaalisu miraas comprendre nga organiser ko xaalisu miraas organiser ko xaalisu sàcc organiser ko xaalisu banque dañ ko waxante dee waaw te ñëpp ñu ngi jaay wax dëgg yàlla am na ñoo xam ne sax dañ ne foire bi su fi yemoon sax mu neex nee nañ su fi yemoon sax mu neex barke Rasulullah billaahi dañ ma ne suñu fi yemoon sax mu neex wax nañ ma ko bëri na ay retour yoo xamante ne nee nañ ma su fi yemoon sax mu neex. parce que dañ koo yaakaaroon ak dafa bette am na ñoo xamante ne dañ ne woon mënu ko am na ñi ne woon mën na ko bëriwul man xamoon naa ne foire bi nii lay mel man xamoon naa ko sama bopp teel a nangu nag day noom. day yëmbale ay doom mais loolu waajoo ji ku ko moom mais mbay waajoo ji ku ko moom. dëggal man maa ngi reeta non dama sonn waay waaw dama ni teel a nangu day ñëw du bëri na ay figurant yoo xamante ne ñoo fi nekk di salteel ak yooyu comprendre nga figurant yi wax di wër di wax ñoom du ñu ay capitaine yi nag suñu waxee mooy doog a gëm mais man figurant du wax ma koy gëm comprendre nga. mais Mbaye ku la xam la Mame Ndiaye Savon. sa diggante bàyyi loolu waaye tamit may ma jox ma café. déedéet bàyyi la ngay wax fu sama xarit la. sama xarit la ñuy déggante. dañuy déggante téléphone. taxawul nga assumé ne fu sa xarit la. sama xarit la sama xarit la fu sama xarit la waa. sama waay la ba su ma sañoon chaque jour maa ngi moom ñuy déggante. waaw chaque jour maa ngi moom a koy gis. te sama diggante ak dabaax laa koy xoolee. comme naan nga dañ maa bëgg kii ma mais nag moom nag li ma ko concentré man nag àdduna dafa fekk man ku ma bëgg rek mu toroxal ma man sama àdduna noonu la man su ma lay bëgg yéene la. waaw dama toroxal ko mën nga man ku ma bëgg léegi xam nga lan moo tax ndax lii mënoon naa dund ba dee te du ma ko wax mais dama gis sama commentaire ñëpp naan ma warkat nga su ma génnee di live ñuy dugg naan ko warkat nga da ngaa wor fu tooy rek nga dem doo ku baax fenkat nga lépp ma koy dégg métti na ma torop barki Alxuraanul Karim loolu métti na ma ay fenkat ngaak ay warkat ngaak man kan laa mën a fenal dañ waxante kan laa mën a fenal. dem na place maam ñu dàq la fa moo tax nga ñëw. waaw dañ maa dàq waaw dañ maa dàq suñ ma dàqul woon du ma dem barki Sëriñ Tuubaa man seede naa ne àdduna ba mu daj ñi ma doon ànd yëpp maam
bi may ànd ak maam laa si gënoon bëgg sama àdduna dama daan toog du ma dem fenn ba xaaju guddi mooy toog waaw léegi nañ ma bàyyi nag naan ba ay warkat nga fu tooy nga teg yooyu baaxul yooyu rafetul maam su ma toroxul woon du ma fa laay dëju ba xobi daas ñetti fan a def si foire bi. waaw noo koy waajalee ñetti fan bëreetul de. ñetti fan ñaari fan a si des maam maman Vulgaire kontaan na mi ngi sant maman Vulgaire mi ngi sant ñi nga xam ni ñoo exposant yi mi ngi leen di sant di leen gërëm ba pare exposant yi nee nañ dinañ jox ay cadeau maman Vulgaire ndax dañoo kontaan am na koo xam ne dina ko jox or am na ñoo xamante ne nee na jël na oto ba pare pour may ko exposant ndax kontaan na am na bénéfice jërëjëf. foire maman Vulgaire mooy lan. mooy laalaake man bis ni ki tey man. foire niveau. wuy ma man bis ni ki tey dee leen ma woowee mbay mu laalaake. mbay mu laalaake. waaw xoolal mbay mu laalaake rek laa bëgg gis si commentaire yi mbay mu laalaake. waaw kuy regalu ma fi féete regalu féete day xañ a wërsëg même su ma fi dul woon am dara bëgg naa comprendre nga barke Serigne Touba maa jënd sama connexion maa jënd sama téléphone maa ko moom lu ma neex laa si def lu ma neex ku ma neex laa si wane. waaw man nag mbay fu ma ne foofooy neex fu ma ne foofooy neex. foo nekkul du neex. foo ma nekkul du neex. kon nag ma fee neexul. ah nañ ko xoolal man mbay. da nga bëgg a wax fee neexul. wuy ma man mbay ku ma am téye ma ku ma ñàkk wuti ma. waaw léegi. waaw foire mi ngi nii rek comme ni ma ko waxee woon neex na maanaam neex na sell na waaw vraiment seen lii rek laa ko gisee lekk gi bëri na naan gi bëri na lépp bëri na fi mu nekk nii gisoo fenn foire boo xamante dañuy lekk gratuit fii rek nga koy amee fii rek nga koy gisee maman foire laalaake rek ngay lekkee te doo fay ngay naanee doo fay douche yi gratuit la lépp de gratuit la vraiment war na yàlla waaw ku ko si waxoo dëgg jaay nañ mami xoolal foire bi am na ñoo xamante ne si jour bi billaahi wallaahi taala jour bi ñu ubbi jour inauguration bi la ñëpp seen kii génn seen xaalis essence génn. non déedéet même am na barke Serigne Touba keroog maag Pawlish ñoo fi ñëw kooku kenn xamu ko barke Rasulilaay mu seede loo xamante ne nii ne Pawlish wax dëgg Pawlish ne ko ndax gis nga sa bopp mu ne man kenn xamuma bi may ñëw 1000 abonnés laa fi indi mais yéeg naa maa ngi 10 000 abonnés loolu rek bénéfice la jour bi ma ñëwee jour boobu laa génnee sama essence barke Alxuraanul Karim nee na jour bi mu ñëwee si laa génnee sama essence nañ waxante dëgg rek te yàlla tax comprendre nga mama li mu def nii barke Serigne Touba Khadim Rasoul xoolal gisoo kenn kuy Côte foire di la may audience di la may exclusif di tudd sotti si télé yeeg yooyu nañ waxante dëgg nag waaw Sa Fass mi ngi def le maximum comme nag c'est la première fois ku organiser lii maanaam lii état da ko fee waroon a fekk may ko doole duñ waxante dëgg rek état si boppam da ko waroon fekk fii may ko doole moom rek moo bootu lii maman yoru xaalisu menace comprendre nga organiser ko xaalisu menace organiser ko xaalisu sàcc organiser ko xaalisu banque dañ ko waxante dee waaw te ñëpp ñu ngi jaay wax dëgg yàlla am na ñoo xam ne sax dañ ne foire bi su fi yemoon sax mu neex nee nañ su fi yemoon sax mu neex barke Rasulullah billaahi dañ ma ne suñ fi yemoon sax mu neex wax nañ ma ko bëri na ay retour yoo xamante ne nee nañ ma su fi yemoon sax mu neex. Mbaye lu tax gars yi Mbaye lu tax maman Vulgaire foire rek coow li bëri. parce que dañ koo yaakaaroon ak dafa bette am na ñoo xamante ne dañ ne woon mënu ko am na ñi ne woon mën na ko bëriwul man xamoon naa ne foire bi nii lay mel man xamoon naa ko sama bopp teel a nangu nag day noom. day yëmbale ay dóor mais loolu waa jooju ku ko moom mais Mbaye waa jooju ku ko moom. dëgg man maa ngi reetaan non dama sonn waay waaw dama ni
teel a nangu day ñëw du bëri na ay figurant yoo xamante ne ñoo fi nekk di salteel ak yooyu comprendre nga figurant yi wax di wër di wax ah ñoom du ñu ay capitaine yi nag suñu waxee mooy doo gëm mais man figurant du wax ma koy gëm comprendre nga. mais Mbaye ku la xam la Mame Ndiaye Savon. sa diggante bàyyi loolu waaye tamit may ma jox ma café. yow ci moom. déedéet bàyyi la waaw fu sama xarit la. sama xarit la ñuy déggante. dañuy déggante téléphone. taxawul nga assumé ne fu sa xarit la. sama xarit la sama xarit la fu sama xarit la waaw. sama waay la ba su ma sañoon chaque jour ma ak moom ñuy déggante. waaw chaque jour ma ak moom a koy gis. te sama diggante ak dabaax laa koy xoolee. comme naan nga dañ maa bëgg kii ma mais nag moom nag li ma ko concentré man nag àdduna dafa fekk man ku ma bëgg rek mu toroxal ma man sama àdduna noonu la man su ma lay bëgg yéene la waaw dama maa toroxal comme naan nga man ku ma bëgg léegi xam nga lan moo tax ndax lii mënoon naa dund ba dee te du ma ko wax mais dama gis sama commentaire ñëpp naan ma warkat nga su ma génnee di live ñuy dugg naan ko warkat nga da ngaa wor fu tooy rek nga dem doo ku baax fenkat nga lépp ma koy dégg métti na ma trop barki alxuraanul karim loolu métti na ma ay fenkat nga ak ay warkat nga ak man kan laa mën a fenal nañ waxante kan laa mën a fenal. dem nga place maam ñu dàq la fa moo tax nga ñëw. waaw dañ maa dàq waaw dañ maa dàq suñ ma dàqaloon du ma dem barki Sëriñ Tuubaa man seede naa ne àdduna ba mu daj ñi ma doon ànd ak maam bi may ànd ak maam laa si gënoon bëgg sama àdduna dama daan toog du ma dem fenn ba xaaju guddi may toog waaw léegi nañ ma bàyyi nag naan ba ay warkat nga fu tooy nga teg yooyu baaxul yooyu rafetul maam su ma toroxul woon du ma fa laay dëju ba xobi daas. Mbaye ñetti fan a des fi foire bi. waaw noo koy waajalee ñetti fan bëreetul ñetti fan ñaari fan a si des maam maman Vulgaire kontaan na mi ngi sant maman Vulgaire mi ngi sant ñi nga xam ne ñoo exposant yi mi ngi leen di sant di leen gërëm ba pare exposant yi nee nañ dinañ jox ay cadeau maman Vulgaire ndax dañoo kontaan am na koo xam ne nee dina ko jox or am na ñoo xamante ne nee na jël na oto ba pare pour may ko exposant ndax kontaan na am na bénéfice jërëjëf. foire maman Vulgaire mooy lan. mooy laalaake man bis ni ki tey man wuy ma man bis ni ki tey dee leen ma woowee mbay mu laalaake. waaw xoolal mbay mu laalaake rek laa bëgg gis si commentaire yi mbay mu laalaake waaw kuy ragalu ma fi féete ragal féete day xañ a wërsëg même su ma fi dul woon am dara bëgg naa comprendre nga barke Sëriñ Tuubaa maa jël sama connexion maa jël sama téléphone maa ko moom lu ma neex laa si def lu ma neex ku ma neex laa si wane waaw man nag mbay fu ma ne foofooy neex fu ma ne foofooy neex foo ma nekkul du neex nañ ko xoolal man mbay wuy ma man mbay ku ma am téye ma ku ma ñàkk wuti ma